waaw wax dëgg lii rafet na neex na. waaw Alassane lii rafet na neex na. waaw lii rafet na neex na. ah. barke Baye Niass. barke Baye Niass. Ah,
gën sedd suñ xel dafay gën di dal ñun dañuy gën di kontaan ñun amuñ benn problème namuñ kenn namuñ leen yow rek bëgguñ kenn nabuñ kenn waxoon naa la ko yow rek yow kot gisuñ kenn dégluwuñ kenn jubluñ kenn ci yow asama ñun la kon neex na nga wax loola neex waaye sama gi moom ñun kii la kii mooy suñ kaaba gi dagg paas dem ba Màkka dagg paas dem ci Cheikh Baye wala ñu ko gënal yow nga wax nag dagg paas dem ba Màkka dagg paas dem ba ci Cheikh Baye wala ñu ko gënal parce que lu yàlla bind nit a ci gën a fort te kii xam ngeen ne kii nii du liggéey yëpp tey wax naa ko gars yi barki démb sa baay génn àdduna septembre octobre novembre nga ñëw toog fi mu toogoon dem Medina Baye Kaolack di recevoir daayira yi benn par benn ba nit ñi jot ca taayaloo yokkatoo dëgg-dëgg loolu du virage caaxaan loolu du virage ak tey duut mar war tey rek mar ko déedéet loolu jëmb la kon sëriñ bi yàlla nañu fi yàgg a wér waxoon nga ma ko nag daaw bi li xew-xewee ma woo la nga ne ba Abdourahmane mbir mii mbiram yàlla la balaa nga koy xam ñu xaar ba déen da nga wax ne ma waxoon naa ko wallaay waxoon na ma ko neewoon na ma dëgg xam ne dara xew te dara du xew moom mii moo ma ko waxoon lan ma waxoon yëpp gis nañ ko affaire bi dafa gën a nooy dafa gën a neex dafa gën a sedd dafa gën a xoom amul benn problème sëriñ bi wàcceel ci Medina Baye Carène wàcceel ci kër Maam Ahmadou Diop fii la fa Baye daan wa daagu fii la ñu tàggoo woon dénk ñi lam ñu dénk jox ñu mission bi lam ñu mujj wax mooy keroog ba Baye génnee adduna ba naar yi di jaayante xilaafa ga ñun loolu la ñuy waxtaanal fii dem moo tax ñun amul problème bi gën a tëll la ñu jaayante ak réew ca dem kon yàlla na fi yàgg te wér foo dulum Tode Dieng Taïba Suuru Soogi foo mënta tudd rek sëriñ bi mbooloo ma jógee nañ fi waa dëkk bi nag ne kaay nag yéen bu ngeen di fekkee si ñun ñooy ñi nga xam ne ñooy ganale sang Cheikh Baye Awal maam Jibi Jóoban ci biir délégation bi maam Bassine mi ci biir mbooloo mi ak ñi nga xamante ne ñoom lañ daan ànd ak kenn manqué wut yàlla buñ manqué yàlla buñ manqué rek ñu ngi lay dalal bismillah yi soo paree nga dugg ci biir kër néeg bi nga dal comme nañ ko doon dalalee yow ak ñi nga àndat macha allah ñi ngi kontaan bu baax ñi ngi jéggalu ci coono bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi. nuyu Fuuta yëpp kenn ku ne ci turam ak jëmmam kenn ku ne ci xaalam ak maqaamam di wane suñu mbégte suñu kontaante di wax ne namoon nañ mbooloo mi lool namoon nañ suuf si Fuuta lool di ngi am kontaante bu baax ci teeru bi ak dalal bi di nga am mbégte ci xaal bi fi fekk di nga am mbégte ci xol yi nga xam ne utuñ dara bëgguñ dara lu dul jëmm yàlla ji ñu nit ba ñuy départ utuñ dara bëgguñ dara lu dul jàkkaarloog ñi nga xam ne seen lépp yàlla la loolu mooy li ñu indi Fuuta ñu ngi gërëm ñu ngi sant ñu ngi ndokkeel mbooleem ku fi teew mbooleem dëkk yi nga xam ne bàyyeekoo nañ fu sori ñëw teew fii te Abdourahmane bi daal lim leen ñoom ñëpp kenn ku ne ñu ngi lay nuyu ñu ngi leen di ziyaara di leen masawu coono wax nañ ñëw nañ ci jàmm ak ci nañ ci jàmm dal nañ ci jàmm te yëguñ benn coono te loolu bu amee lenn lu koy waral mooy seen jëmm yi waxoon naa mbokki taalibe yi na leen man de mën naa sonn ci yoon waaye waxtu wu ma jàkkaarloog mbokki taalibe yi bu fekkee coono bi fukk la woon juróom-ñeent yi jeex ni benn rek moo ci des kon bi ma jàkkaarloo ak yéen lépp lu ma sonnoon coono boobu yàlla rocci na ko ñu leen di ndokkee bu baax a baax feddali suñu cofeel ak suñu mbëggeel ak suñu àndoo ci yàlla maa ngi wax kenn ku ne ci yéen ay yéen soxlaam te wax amiin incha allah ni ñaan bismillah man